defal jumni rek bi cheikh ahmed tidiane wa cheikh ahmed tidiane neena de wax ma ni man nga saxu jumni latif ak temir salatul fatih temir sa fatih bi moy jitu nga tek ci jumni latif muni ma warlu la depense ba ngay de moko wax mo war lo dépense ba ngay dé suba su xey nga dé témer sa faté jouné lokké mais bu sel nak té da ngay téwlo nak